wala ngay reetaan nit yàq bi muy yàq fekk sax yow doo ko yëg. أيها المسلمون من أهداف القرآن الكريم احترام الغير لحفظ وحدة الجماعة ونشر المودة. bokk na ci li nga xam ne dana tax mbëggeel am ci suñ biir, li nga xam ne bëggante dana tax mu am ci suñ biir, li nga xam ne jàmm dana tax mu am ci suñ biir, mooy lan ixtiraamul xayri, ngay jox doomu aadama wàccuwaay boo xam ne foofu la ko yàlla wàccee. yow bul xool sa tolluwaay nga fiy wàccee doomu aadama, déedéet, boo ko defee rek juum nga. li ngay xool mooy da ngay xool wàccuwaay bi borom bi subhanahu wa taala wàccee doomu aadama. wa laqad karramna bani aadama wa hamalnaahum fi lbarri walbahr wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdilan. coono bi nekk ci àddina bi yëpp melokaanu nit ñi ci seen biir moo ko indi. diw am na lee lu tax mu am ko, diw jiite na fee lu tax mu jiite ko. yooyu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne laa taxaasadu wala tabaagadu wala tadaabaru wala yabi ahadukum ala bayi baadin wa kunu ibadallahi ixwaana. xadis bii rek buñ ci yemoon àddina bi di ko tari bés bu nekk ñu koy wax ci minbar yi ak di ko wax ci bayaan yi, nit ñi dégg ko di ko topp rek réglé na xayray dunya wal axira. laa taxaasadu wala tabaagadu wala tadaabaru wala tanaajashu. hey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne laa tabaagadu, bu leen bañati seen biir. wala tanaajashu. najash ngay ayibal nit ki loo xam ne nekkul ci moom. te pourtant jikko yooyu ak a bari ci suñu jamono bi léegi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yar na xeetam bi dem ba ne boo fekkee sa mbokku jullit di waxaale njaay, wala yabi ahadukum ala bayi baadin wa kunu ibadallahi ixwaana. ne na boo fekkee sa mbokk di waxaale njaay, loo bëgg-bëgg njaay mooma, nee na nga def attention parce que sa mbokk mu am. loolu nag dimension bu kawe la. loolu di nga not sa bakkan. mën naa am benn ca des nga ñëw fekk am ko, nga ñëw taxaw pour bëgg kooka découragé, wala nga nekk jaaykat nga ayibal ko ci kanam ki ko njëkk a bëgg pour nga jaay ko keneen pour lu ëpp. loolu dama ne laysa min alaama, bokkul ci màndarga yi nga xam ne ixtiraamul xayri la, mooy nga respecté keneen, mooy nga bëgg keneen. wa ala ayin, ak lu xew nañ xam ne taar yi ñu islaam tànnal, taar yooyu mooy tax àddina bi am jàmm. taar yooyu fekk amul, bu ma ne taar nag jikko laa ci bëgg a wax, jikko yooyu fekk amul ci ñun, mujtama bi du am jàmm te du dal. mujtama bi mooy lan? mooy société bi ñu nekkee rek. réew mu nekk, mbooloo mu nekk, yii taar bu ci amul, tabaaxut moo ciy am, tanaajus moo ciy am. waaye nag bu boobaa ithaaratul fitna, mooy fitna dina ñëw ci suñu biir. loolu yàlla ci yàlla musal boole mu jullit. yaqulu llahu subhanahu wa taala laa yasxar qawmun yaa ayyuha alladina amanu laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaaun min nisaain asa an yakunna xayran minhum wala tanaabasu wala talmizu anfusakum wala tanaabasu bil alqab biisa ismul fusuuq ba'da al iman. mbokk yi, borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax ci suuratul xujuraat ci ay taar yoo xam ne mu ngi ñu koy moytuloo. moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xadis bi ñu jiital ne taar yooyu nga xam ne nekkul taar yu gën ci nit, wala sax nekkul taar ay ayib la nañu koy moytu. mooy as-suxriyatu, li ñuy wax reetaan.
reetaan doomu aadama bu ñu ko waxee nag xeeb ca la bokk, mu am dara bëggoo mu am ko ca la bokk, yooyu yëpp ak suxriya la ko borom xam-xam yi tuddee. yow mi woote nga jullit nga ne waaw mu ne bi sa ismul fusuuq ba'da iman, aka bon ismul fusuuq turu ku génn topp, turu koo xam ne taar yi taxawoo ci ba'dal iman gannaaw boo wootee ne yow gëm nga yàlla. moo tax alquranul karim bëri na làmmeñ yu muy waxee ak doomu aadama. bii sa ismul fusuuq ba'dal iman, waxul bii sa ismul fusuuq ba'da an kunta musliman. ba'dal iman kon moytuloo bi ñun jullit ñi ñoo ko moom. wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun. doomu aadama war na di xisaab boppam. wa man lam yatub ku delluwul ginnaaw ku tuubul fa ulaika humu zalimun. at-tawba nañu xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yàlla may na ko dundam, xamal ko ne dundam fii lay yem, mu jaaxle lool di dem ak a ñëw rek balaa dat bee jot, maw'id bee jot, dem ak a ñëw naan lan allahumma ummati allahumma ummati. yàlla yónni Jibril ne ko yaa rasulallah, sa borom nee na nekk bi nga nekkoon ak sa xeet wi garanti la ci ñoom, ci orientation yi nga xam ne dana leen teg ci siraatal mustaqim. mu mel ni dana bu ma fi jógee nag mu ne maa ngi leen bàyyi istixfaar. moo tax nag Seydina Aboubacar ni Siddiq ba ñu ko laajal ko wax yow da nga sës lool ci yonent bi te daanaka gisuñu xaddis yoo solo lu tax, te mook saxaaba yi ñoo nekk. mu ne man de bëgg naa rasul sallallahu alayhi wa sallam, topp naa ko topp boo xam ne damay bañ a toxal waxam sànni ci virgule wala ma yokk ci virgule radiyallahu taala anhu. ñu ne ko ban xadis nga solo, mu ne solo naa daal benn xadis boo xam ne istixfaar lay xëjtal nit ñi. ma asarra man istaxfara walaw aada fi lyawmi mi'ata marra. Aboubacar nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne da ngay def bàkkaar nga accepté ne def nga bàkkaar nga dem def istixfaar, bi nga paree nga defaat ko demaat def istixfaar, bi nga paree nga defaat ko demaat def istixfaar. nee na boo saxee ci istixfaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boromam nee na mën na laa jéggal. lii benn xadis bii lañ seetlu ci Aboubacar, te yaakaar naa ne gën koo jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jafe woon na, bañ ne ko ba tuddee ko as-siddiqul akbar sax, nga xam ne mosul am werante ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. saxaaba yi nag seen daraja ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la toppal. Abu Hurayrata bari woon na lu muy solo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu ñu waxee rek mu ne qaala rasul ñu ne ko waaw yow Abu Hurayrata yow da nga ñoo gën a jege yonent bi wala da nga ñoo gën a dégg yonent bi. lu tax bu ñu waxee rek nga ne qaala rasul mu ne c'est normal ma wax qaala rasul lu bari. ñu ne ko lu tax mu ne man aw ma benn soxla, man daal bés benn muusa ma topp, muus boobu ma toppatoo ko, muus bi dafa topp ba nekk mag ñu far tuddee ma sax Abu Hurayra daf may bàyyi muus. mu ne lii rek gannaaw loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek lay topp. bu génnee ma topp ko, bu waxee ma diglu te dama koy mokkal, bu ñëwee dugg këram ma xaar ko ci buntu kër bi. ngëneeli saxaaba yi ci biir yonent bi kenn ku ne sa cër, ñoom ñépp ñoo yem ngëneel, waaye nag cër yi borom bi subhanahu wa taala moo ko wàccee jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. pour lan? pour wane rek yonent bi moo tax saxaaba yi daroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam niñ meloon ci moom, wane kii mooy kan, wane fooraayam, wane màggaayam, wane ne yàlla nee na lu ma sàkk man moo tax ma sàkk yonent, lu ma sàkk rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ma sàkk. kon
bi mu indee taar nag mu indee wax maanaam bi mu indee jikko yu tedd yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ko jox lii la ñu indil muy sallallahu alayhi wa sallam. moo tax ginnaawam gisuñ dara lu ñu ko doon. benn yow xooloon na Omar ibn al-Khattab ne ko wax yéen xam nga suxriya bi ñuy waxtaan yàgg na mooy reetaan. xool Omar ibn al-Khattab ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yéen seen waay si waxul seen waay de seen waay si lu mu leen fi bàyyee mu ngay xool alal mu ngay xool ay tool ak yu kenn xamul lu mu leen fi bàyyee loo xam ne mën ngeen fi jàpp mu ne ko illa fahmun utiihu rajulun muslim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi nañu waxtu nañuy am dégg-dégg bu bees bu tolloog jamono ak mbooloo ma ak waxtu ci diine islam moo tax nag islam kenn du ko takk ni mu toppee jamono waxtu ne déggin bu bees di am xew-xew bu bees di am nga mën ko dëppalee ak alquran mën ko dëppalee ak hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu ne ci fu nekk ak ci ku nekk lii moo tax sallallahu alayhi wa sallam dénkaane woon xajjatul wadaa bàyyi leen ko xel bu baax moo ko doon wax de sallallahu alayhi wa sallam xajjatul wadaa aju ndénkaane ba nga xam ne ci la tàggoo xeetam bi wax lam cee wax yépp boroom xam-xam yépp d'accord nañ ne sallallahu alayhi wa sallam keroog la wax lépp ginnaawam xatta mbooloo yi nga xam ne mbooloo lu mu tuuti sallallahu alayhi wa sallam wax na nañuy nekkee loolu kon dañuy wax ne li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax man kado laa boo xam ne yàlla moom ko jox xeetam ndax yonent yi jiitu woon yépp bëggoon nañoo mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel ci aw xeetam mais yàlla mayu woon leen loolu ñu xoolee Moussa alayhi salaam toujours ñu fàttali ko Moussa wax na boromam ne ko yow yàlla ndax sàkk nga ku ma gën waaw sàkk naa ko la gën mu ne koo kan la mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ahmad bi ñëw mu ne waaw ndax sama xeet sàkk nga xeet bu leen gën mu ne waaw sàkk naa xeet bu leen gën mu ne waaw ban xeet la mu ne ummatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu ne waaw ñooñu dama bëggoon nga wan ma leen ma barkeelu ci ñoom xeet wii toog nii ci lañ bokk ñun ñëpp alhamdulillah borom bi ne yaa ummatu muhammad woote ñu mu barkeelu suñu wuyu suñu diggante ak borom suñu borom moom ci la Muusa alayhi salaam barkeelu ci loolu kon ñu xam ne xeet wi nga xam ne lii ñuy waxtaanee muy jikko yi nga xam ne doomu aadama jullit daf ko war a mel ngir société bi war a taxaw ngir réew yi war a taxaw ngir këri diine yi war a taxaw ngir jàkka yi war a taxaw ngir kër yi war a taxaw nañ koy bàyyi xel bu baax te sàmm ko def ni ñu ko borom bi subhanahu wa taala santaane wa ma zalika ala llahi bi aziz ñu ngi wax ne imam ñëw na razaqana allahu fahma wa sidqa wal ikhlas wa zadana istigraqan wa ma'rifatan wa tawfiqan allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه يا أزاز زجام كوكوني من نام Bisa sendaga guys ini.